peut-être bu Farba est-ce que kon la façon dont bu ñu ko defee. ak Farba Tahirou Sarr ma koy rëccu parce que finalement je vois que c'est un dossier politique. ah oui vous pensez. non parce que ba fi ñu ci tollu tey. xam nga y a ce qu'on appelle la traçabilité de la responsabilité xam nga Tahirou Sarr Seydou Sarr Farba Ngom kenn si ñoom liggéeyul trésor mënuñu yeewu am xaalis boobu ñu ne trésor du jóge kan moo nañ ko jox. parce que dans l'affaire on sent nettement que dañoo bëgg rawale benn ancien ministre des finances dañoo bëgg rawale benn ancien directeur des impôts et domaines dañoo bëgg rawale benn ancien directeur des domaines ba benn sax chef d'agence du trésor donc ça veut dire quoi ça veut dire que maanaam kan ak kan ñoom ñoo jël xaalis bi génne ko trésor parce que mënul ñàkk un ancien ministre des finances mënul ñàkk un ancien directeur des impôts et domaines mënul ñàkk un ancien directeur du trésor pour n'en citer que cela donc ça veut dire que suñu jëlee sacrifier Farba Ngom sacrifier Seydou Sarr bu ñu woowee Tahirou ça veut dire que donc c'est un dossier politique. politique mooy bëgguñu carrément gas affaire bi parce que xam nga Sénégal dafa am loo xam ne daf fi am. te il faut ñu waxtaane ko te mu doon dëgg. mooy Sénégal su doon nag ñu koy tër ñu koy fees ñu koy pàccoo di ko dundee di ko lekk. jugewul ci ñeenti corps yi mooy inspection trésor inspection impôt inspection domaine inspection douane. du ñëpp nag parce que exception day am fu nekk mais ñooy kuréel yu dàkk sàcc dàkk dëkk dàkk lekk Sénégal. ci administration bi te loolu mooy le véritable système bi nga xam ne man foofu laay xaar reddition des comptes démantelé ko. bañ a doon certainement ni nga ko waxee règlement de compte. surtout ci ni ñu doxalee ci yenn. li am en tout cas li am ci dossier Seydou Sarr Tahirou Sarr ak Farba Ngom man dama gëm ne c'est un dossier politique c'est un règlement de compte. fay benn ñaar dañu war a tëdd man dama ko wax. dama ne Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye nu ñu ñëwee dañoo ñëw en tant qu'héros mais dañoo xaw a dese doxinu héros. ah bon man su ma jëloon pouvoir bi l'après-midi même di nga dégg ñu ne maison de Farba Ngom saisie ses voitures saisies sàcc yëpp nga jël saisir leen. enquête yi au moins ba xam ndax loolu. enquête yi am na attends enquête yi am na xara. xam nga xool tey rek commencé nangu kër yi yow tamit. dama ne la Macky Sall déglu ma enquête am na nañ bëgg bu ñu jax Sénégalais yi Macky Sall moom moo toog ne enquête yaa ngi nii ma teg sama bureau maa ngi teg sama conc enquête yi pare na. xam nga lan mooy facteur négatif bi ci loolu corps de contrôle dañu war a am pouvoir judiciaire xam nga pouvoir judiciaire en France corps de contrôle day am pouvoir ne nu muy conclure benn enquête ci Ahmed Aïdara ne dafa def lële ki conclure enquête bi moom day am pouvoir jox la mandat d'arrêt arrestation fii nag looloo fi amul. fii ay recommandation rek la ñuy def li desoon ci enquête yi lenn kese la maanaam un mandat d'arrêt waxuma la ay wala ay instruction de mais juste un mandat d'arrêt kon mandat d'arrêt bi nag bañ ko affecté le président Bassirou Diomaye mënoon na ko saisir le mardi soir. man loolu laa gëm maintenant nag nga bàyyi fi gars yi dem ay Umra ay Dubaï ñi lay photo di la nargué ñi dem États-Unis ñi dem fu nekk ah ñoom la rek mais façon li wóor ba wóor mooy. yoon. amul yërmande yoon amul sentiment yoon amul émotion man loolu laa gëm damay ñaan nag li yàq diggante maanaam nu mu tuddati Macky Sall ak askan bi. Abdoulaye ak askan bi mooy maanaam ñaan njëkk parce que ñaan njëkk moo yàq République Sénégal fii. ñaan njëkk moo tax yoon mënu fee dox normalement. ay link quoi ay link. Mimi Touré ak Macky Sall suñu xulowee seen source de xuloo si ñaan njëkk la jógee ci affaire reddition des comptes Idriss Seck ak Abdoulaye Wade suñu xulowee seen source si ñaan njëkk la jógee te yàlla bu mu dal Bassirou Diomaye président Bassirou Diomaye Ousmane Sonko. parce que dama xam ne que Ousmane Sonko am nañu ak président Bassirou Diomaye am nañu yéen a lijjanti ko. dama leen di ñaan rek ñu bañ a déglu benn ñaan njëkk te bàyyi yoon. def liggéey kan mooy ñaan di ñaan njëkk da nga yaakaar dafa am ay forces extérieures yoo xam ne mën nañ leen teg pression boobu. bëri na fii am na ay forces extérieures. tant religieuses que tant lobby tant lépp am na fi bëri na fi c'est la vérité. am na fi ay communautés yoo xam dañu fi dëkk y a même des communautés étrangères yoo xam parfois dañuy sax ñaan njëkk ci yenn dossiers yoo xam maanaam ci état la concerné te seen yoon newu ci loolu bëri na fi. état Sénégal c'est un état complice de beaucoup de choses. man loolu xam naa si dara état Sénégal am na yoo xam ne soo xamee doo ko wax quoi grawul. waaw mais wax bu wax ñu xam aussi non dama lay expliquer rek c'est-à-dire dama lay ñaan rek virusu ñaan njëkk bi. bu mu dugg ci diggante Ousmane Sonko. sama gars yi maa leen di jaare di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay gars yi xam nga waa ji depuis que président Ousmane Sonko démasqué ko fële ca Géejawaay yéen a ngi koy fàttaliku ci benn meeting boo xam ne moo amoon Géejawaay mooy dernier jour bi ñu waree tëj affaire yi
xam nga président Ousmane Sonko jour boobu la ko démasqué woon sénégalais yi kan mooy Tahirou Sarr depuis jour boobu ba léegi dafa assumé nag commencé won nit ñi vrai visage am mais trompeur bu mag a mag boo koy wër jàppal Tahirou Sarr ni ñu Pape Djibril Fall naroon a def te mu mujjoon a mooy moom mi si yoon boobu la naroon a jaar parce que tey gis naa ne même nguur gi bi ñu doog a toog xam ngeen wax ji mu njëkk a wax nii bi mu koy wax boobu gaa yaa ngi ci nguur gi maanaam même nguur gi bi ñuy doog a toog dafa bëggoon a boroxlu rek moom di jaar ci suuf rek mel ni ku ànd ak état rek même bu bokkul ci seen parti ak yooyu sax mais day mel ni ku ànd ak ñoom ci seen i acte rek di boroxlu rek di jéem a profité waale di jàllale ay discours am quoi bu ko defee xam nga gisoon naa sax ay yenn patriotes yu commencé woon di ko gëm-gëmlu mais actuellement nii may wax ak yow benn militant la am xam nga président Ousmane Sonko dafa am ay booyam yu bare yu nekk ci réseaux sociaux yi nekk fépp am na ay maire am na ay pa am na ay Ousmane Sonko am na lépp mais moom yàlla dafa dogal na moom benn booy la am bu ko nekkal ci réseaux sociaux mooy waaj ñàkk xorom jooju quoi nga xam ne ndeysaan su ma koy xool sama xel daf may yóbbu ci waajooju nga xam ne moom moo tuddee boppam mooy surga Bart quoi mën naa ko woy noonu mooy kii dunguru Barthélémy Dias ki koy dunguru te mu jër turam la taqale ko turu Bart xam nga ñooñu dama leen yàgg a ignorer depuis ma dala def ay vidéo ba léegi dama leen mës a ignorer quoi mais waa ji ki koy dunguru moom tamit kooku la may jox quoi bañ na moo tax biñ ko vaaree ndeysaan xam naa mu daw dem këram quoi fekk ko fa naan ko mais président dem ko vaar de léegi bi mu ko waxee président dem ko vaar moom it muy xam nga ñoom ñoo ko programme quoi moom mën a xam naa mën a ko gars yi dawal ñëw te gis naa tamit Dakar Buzz ci seen page Instagram saa yu booy boobu génnee def ay vidéo rek ñu jëlaat vidéo bi dugalaat ko fële si seen page Instagram ba xaw ma nu mu demee noonu man mosuma gis ñu partagé sama vidéo ñoo waa Dakar Buzz patriote yi bari nañ gisuma ngeen partagé benn vidéo yi patriote yi di def te pourtant vidéo yi patriote yaa ngi def ay vidéo yu am solo de yéen waa Dakar Buzz lu tax doo leen ko partagé mais booy boobu maa ngi dugg seen page Instagram bi damay gis ngeen koy publier foofu rek xaw ma nu mu fa demee nag en tout cas man jaaxal na ma fa laa yem nag na leer foofu laa yem mais comme booy boobu noonu moom mooy surgaam pour l'instant nii benn booy la am benn militant boobu la am quoi kooku moom mooy wane ne daf koo gëm moom xam naa ndeysaan gaawal ñëw ma gaaw leeral affaire yi mais yu mel nii da ngay dem ci plateau yi nga leeral VAR bi mais dem woo booy bi ñëw bi ne président dem nga VAR de mu ne waa gis nga ñun duñu dem VAR xam naa gars yi dañoo yàkkamti yóbbu ñu VAR parce que nag ñoom dañu yàgg a xaar pour yóbbu ñu VAR te mosuñu ñoo yóbbu VAR yow yaa ñeme yàlla yow ñaata yoon laa la yóbbu fii VAR xanaa xam ne man maay monsieur le VAR man kuy VAR Sénégal fi da ngay ñëw nga tàggu ma ba pare yow Tahirou Sarr ñaata yoon laa la VAR wala gars yi yéen bu dee dafa fàtte wala seetaanu nul ngeen partagé ko vidéo yi nee na moom kenn mosu ko VAR nee na dañ ko wër ba sonn mënuñoo am fuñ ko vaaree moo tax ñu doon xaar lii mais yow lii kenn vaaru la yow yaa vaar sa bopp maanaam yow yaa wax say wax démb nga ñëwaat tey nga weddiwaat sa bopp kenn vaaru la yaa vaar sa bopp parce que dafa ñaaw quoi nga taxaw nga ne yow boo doon yow yaa nangam da ngay dem nga saisir ay bien wu kii Farba Ngom da ngay dem nga def nii da ngay dem nga def ne mais li nga waxoon sa gars yi defaguñ ko nga bëgg a jug taxaw di ko défendre après nga bëgg a taxawaat di ñu gëmloo ni ñu waxoo woon lii lee nga doon wax wala waxee woon nii nee nga ko bëggoon waxee sa waay wax ji benn la ni nga ko waxee nen la xam nga la moo fi am danga wane sa vrai visage sénégalais yi ñooy doog a xam doogu ñoo xam sax mais dañuy gën a xam kan mooy Tahirou Sarr mooy nit boo xam ne ñemewul assumer ay responsabilités am à chaque fois dafa doon bëgg a langaami ci ginnaaw Ousmane Sonko di apprécier ay discours am ak nangam ba jaaree fan nax sénégalais yi pour mën a dem fale wala nga dem nekk ministre wala nga yooyu comme ni nga naxee ñenn ñi ba nekk député nii sax nga xam ne da nga rëcc mais buñ ko tegoon si yoon waroo woon nekk sax député te yow sax nekk député damaa gisagul njariñ bu mu amal sénégalais yi quoi parce que yow duma la gis nga taxaw di plaider kenn gisuma la nga proposer benn loi sa wax ju bari ji ratatata mbal Guinée yi nii Malien yi nii Gambien yi nii wala moo tax doo proposer ay loi mais
yow même bu dee opposition nga bokk même bu dee amoo majorité mais loi boo ko indi foofu gars yi dinañ ko xool bu baaxee ci réew mi ñu voté ko mais yow essayé woo sax jéem a proposé benn loi kon wax ji pour lan la woon sa wax ju bari ji nga doon wër ci wax ci plateau yi ba ñu yóbbu la assemblée léegi jox nañ la arme yi jox nañ la lenge yi nee nañ la demal léegi demal nga proposé ay loi même bu dee loi yi jàllul sax nga génnaat nga taxaw nga ne leen sénégalais yi li ngeen ma santoon maa ngi ci proposé naa ay loi pour lii ak lii ak lii ma demee ñu bloqué samay loi ñu xam ne sa jaan wàcc na nga demaat ci leneen mais essayé woo dara depuis 1 an yaa ngi toog di encaisser sa salaire jàpp sa njàmbur maanaam yéen daal maanaam man daa dëgg yàlla daal dëgg yàlla man lii politiciens yi léegi yi wax dëgg yàlla daal ku mu ci gondi daal ba xam ne man kii mën naa ko jox bopp wala nopp non isaa yi ku dul Ousmane Sonko da ngay xaar wax dëgg yàlla man moom fi mu toll nii ci politique nii nit taxaw nii rek ba nga jaral ma man ma yëkkati sama carte di la ko jox non man gisatuma loolu ci àdduna de waaw yàlla def na loolu daal wax dëgg yàlla parce que man gars yi ñii xuusmaa ñàpp yi dañ maa convaincre nag xam boo may convaincre da ngay teg ci samay loxo lu wóor lu wow koŋ loolu met sob naan lu wow koŋ lu xeere maanaam da ngay teg ci samay loxo lu xeere lu wow koŋ mais gars yoo xam ne dañuy wër di wax te li ñuy wax sax xol duñ ko contrôler dañuy wax tey lii suba ñu wax lee tey vert na suba bula na après ngeen bëgg ñu jox leen nopp wala ñu jox leen bopp mais il faut arrêter mais arrête de faire genre quand même respectez-nous ah mais tamit nekk leen ay nit ah. suñ daam ne ma dafa am jinne dugg studio way ma album 11 titres dinaa ko laaj ndax son yooyu mën nañu cee tegal mbokk yi bu ngeen bëggee dégg tey wayu jinne topp leen émission bi dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. mu may ñu rek ñu yeggali ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee mais suñ daam yaakaar naa yaram moom dafa teel a tàng. ndànk rek ndànk. lan moo xew ba nga naan ndànk am koy waxal. waaw bu ma tàngee rek en général kinne yi dañuy ñëw. sa gars yi di ko nii. waaw bu ñu ñëwee rek te ñoom bu ñu ñëwee daanaka li ñuy def mooy bu ma leen joxee ndigal rek kamaaj leen def yëf yi émission bi yàgg. jinne xale yi wala mag ñi. jinne xale yi waaw. ñu am samay taalibe mag ñi gën a tranquille xale yi. waaw mag ñi bokkul mag ñi dañoo xam lu bëree bëri xale yi nag ñoom dañoo xaw a sopp tuuti. nga ne ma sa jinne dañ laa defal album 11 titres way la ko. waaw samay jinne duñ moroomu duñ moroomu waykat yi bokku ñoo waykat yi sax man samay jinne baat yi dañoo neex. ah bon samay jinne seeni baat dafa neex te niñ may riimale xasida beneen mbir la. ñoo son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida ni ni riime xasida beneen mbir la te dañ may jàngal man samay son yu ci bëri sax may déglu samay jinne koy jàng. Yaram Mbacké fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox. waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar di fasug néew kàttan ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kàttan sëñ bi fabu fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la ko mën la biirun baarun sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidi Muxtaar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kàttan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi
ndax jàngoro néew kàttan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax